Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. mam fooy seen lu ñuul te daw ba raw say tànk woppi coronavirus jekka importé yeeg ni ñu ne tàmbale ne xus ci réew mi kilifa yi réew mi lu ñuy ragal mooy mu ne xës ci réew mi Le Quotidien nañu moo waral kilifa yi gàlluwàll wér-gu-yaram gi ci réew mi ak xeex mbas mi génne yeneen mesures yu yees ngir kar cas importé yi waa ministère de la santé ñoo def ab circulaire boo xam ne lañ ca xamle moo di bu weesoo benn fan ci weeru novembre balay kenn di duggati ci réew mi da ngay wane aw këyit wuy wane ne def nga test juróom-ñaari fan laata ngay dugg ci réew mi ba mu wane ne corona woo dogal boobee journal Quotidien tegal ñu ci ne ñu ko jël wax nañu ne ku ko xëtt ba dugg ci réew mi manes na laa delluwaat fa nga jóge woon maanaam rapatrié la compagnie bi la yeb ci proplanam bu dugale ci réew mit ay daan mën naa dal ci kawam ci kaw dogal yooyu journal Le Témoin li mu ci gis moo di Sénégal mi ngi ñag boppam ndax bëggul ñax goo di lakkaale gu tooy réewum France ak ni fa mbas ma ne xusati ñuy waxi deuxième wàgg yooyu la ñu bëggul mu wàgg si ba ci Sénégal moo waral ñu ne balay kenn di jaarate ci avion di dugg ci réew mi da ngay def test Covid 19 bi ba mu wóor ne lu wokkutub dërëm wokku la ngay soog a dugg cas importé yi la ñuy daw ndax ci diggante fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru sàttumbar ba fukki fan ak juróom ci weeru octobre wàññi nañu ci réew mi juróom-ñaar fukki cas importé docteur Abdoulaye Bousso njiital centre des opérations d'urgence communautaire xëy na di waxtaan ak waa L'Observateur ci tolluwaayu coronavirus bi ci réew mi pil yéenekaay bi Adama Dieng bu journal bi laaj na ko ne ko juróom-ñaari fan ak lu teg bi ñu génnee ci màggalu Tuubaa gi ak léegi ndax manes naa am takk bu wér ci li événement boobee jur ci coronavirus bi docteur Abdoulaye Bousso ne ko ñoo ngi soog a romb semaine bu njëkk bi nga xam ne bu jàngoro ji doon law ci lay gën a fëse waaye yàlla def na ne semaine bi weesu na te dégguñu dara du ca Tuubaa du ci yeneen dëkk yi ci réew mi semaine bi ñu jëm nag bu melee ne semaine bi ñu weesu xel dana ci gën a dal ñu dali ci Soleil national mi ngi ñuy wax ne suñu réew di Sénégal donte dooleem demeewul noone ni mu taxawee ci mbas mi fexe ba ëppati loxo juróom-ñaari weer ci weer yu mu dëkke ko bari na ci àdduna bi ay réew yu roy ci moom kenn umpalewul ne woppi coronavirus ji bari na lu mu yàq ci système sanitaire u réew mi waa Grand Place dañu moo waral conseil économique social ak environnemental joxe ay recommandation di digle ak i tegtal yooyu jàpp na ne buñ ca jaaree dinañu mën a ñoŋal système sanitaire bi recommandation yi ñeent lañu waa Grand Place tegal ñu ko ci xët mu njëkk fecc taxuto mu jëb géew yëral xët mu njëkk source wa kuréel ga ñu samp ci assemblée nationale ngir mu wut ay xibaar ci koppar yi ñu nattal xeex waame gi ana nan lañ ko doxale journal bi xëy nañu baaxee listub kilifa yi ñu jot a déglu ci wàll wi Aly Ngouille Ndiaye la Abdoulaye Daouda Diallo Abdou Karim Fofana Serigne Mbaye Thiam ak Lansana Gagny Sakho njiital ONAS njiital maire bu ville bu Kaolack di Mariama Sarr Walfadjri nee nañu Gagny ñoo nga ca kawam maire la bu ñu bëgg a jële ca maire ba Aminata Touré Pape Demba Bitèye ak Diène Farba Sarr ñoo ngi ciy tànkam daas nañu seeni seel ba mu ñaw toog di xaar ba sub màttante tëdd ji lal ju nekk moo xam ay màttam Pape Diop mi ñuy ŋàññi aw doxalinam ci assemblée nationale ak di yéemu ci absence am yu bari ñi koy jàppal tànk tontul nañu ko ay bañam ci journalisé ko waa Bokk Gis Gis nee nañu absence yi Pape Diop ci assemblée nationale ku mu yéem sam xel guddul ndax Abdoulaye Wade doon na fi député ba ni mu wàccee musuta teg tànkam assemblée nationale te du moom rek ne Moustapha Niasse mi jiite tey ji assemblée nationale falu na député ba folleeku tànkam musu ko teg assemblée ensemble maanaam ñun ñëpp nañu daje ci xët mu njëkk Source A rappeur bii di Mouhamed Fall ñu gën koo xam ci turu 10 000 problème Source A nee nañu ginnaaw bi ñu ko jàppee ci màggal gi ak yamba tribunal grande instance bu njaareem àtte na ko ba tëj ko fukki fani kaso ak juróom yamu ca ndax njañ yi mu yoroon di rasaya dagg nañu ko muy 10 000 problème ak benn léegi Savon de Marseille Alphée. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.